ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé borom Wadduha borom listixaar bu gaaw bi di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay mën a jàkkaarloog borom Wadduha numéro téléphone bi 77 617 70 44 76 310 95 60 ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org borom Wadduha njariñ la ci dëkk bi. asalaamaaleykum ñu ñuy seetaan asalaamaaleykum Baléen TV man Aïssa Rassoul maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar maa ngi fekk ku nekk fi nga toog di la nuyu di la jox loxo bu baax di la ziar. mais man Aïssa Rassoul maa ngi leen di ñaanaat ngeen gën di abonné tey j'aime commentaire yi tamit day nekk loo xamante ne ñun dañ koy soxla maa ngi am sama ñaari invité yi nga xamante ne yu ma doon am comme dab rek sama góor ñu koy wax Assane maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. soxna Aïssa maa ngi lay fay bu baax a baax. soxna Rama. maa ngi lay nuyu. soxna Aïssa Rassoul maa ngi lay ziar bu baax a baax di la sa wàccuwaay. waaw suñu débat tey bi nag xam naa ni. débat bi du yomb parce que ñaari débat lay nekk. débat bu ñuy njëkk a waxtaanee mooy góor bi nga xamante ne dafa jóge dafay takk di yàq aawoom ba ñemeloo gel bi mu dugg fekk loolu muy wax yépp amul ci ki mu bàyyi. beneen débat bi mooy xale yi nga xamante ne ni ñu koy waxee tojaguñu sax ci nen xam nañ loo xamante ne seen mag yi sax xamuñu ko xale yi dañoo ñun suñu xale yi duñ ne buñ doon foowee dañ doon foowee ay tam. ay oyo mais xale yi léegi ku ci jóg sexe ngay foowee suñu deuxième débat loolu la débat bi su njëkk nag Assane laa koy jox. Assane lan moo tax yéen góor ñi bu ngeen bëggee ñaareel rek ah gis Rama jongo mën a rek nga ne ko Aïssa mi ma bàyyi Aïssa du dara. nit ki su fekkee da nga ñëw ci moom di ko gëmloo mbëggeel te yàlla def da nga am aussi beneen jigéen sa kër. foog naa nit bu ko bëggee doo ko gëm loolu amul te dama jàpp ne góor bu demee di seeti jigéen di yàq jigéen war naa tey lool ndax bu fekkee da nga bëgg jigéen ñëw di ko seet si di ko labat di ko wax dëgg rek man kat am naa ko ma bàyyi sama kër mais yàlla dafa def ma gis la am cofeel ci yow te caaxaan taxu maa jóg su boobaa aussi dama yàq su ma jumul xel mën naa dal ci yow mais tamit góor jóg xaw ma problème xemem la xaw ma problème lan la ñëw ci kër jigéen di ko labat di yàq deru aawam loolu moom dëgg fa yàlla moom du lu ma rafetlu tamit du lu ma rafetlu à chaque fois nag donc je défends les hommes mais jikko boobu moom. loolu Assane seen jëf la. yéen góor ñi da ngeen baaxoo bi ngeen bëggee soxna bëgg a takk keneen. seen aawo bi ngeen xamante ne bi ngeen di dëkk ci baraat yow ak moom la woon su añee du reer mu boole lu ko neex ak lu ko nakari di ko muñ ak yow aawo bi nga xamante ne amaana ba nga koy bëgg ñëpp dañ ne déet ndax yoroo mu boole lu ko neex ak lu ko nakari yépp ne la yow la dangay am suba fàtte loolu yépp koo xamante ne fanaan ngeen ci kaw terrasse am na si ñi nga xamante ne fanaan ngeen ci perron tëddal nga ko ci pantere tëdd ngeen ci basan kooku jël lépp muñ ko yow nga tey nga dem di yàq sa aawa loolu lu ma jaaxal la Rama. waa Aïcha maa ngi kontaan bu baax a baax di kontaan itam ci invité bi ñu invité waat ndax dama ne guléet ndax saa su nekk nee naa la mbégte lay doonaat ñu ñëwaat fi nga xamante ni mooy ci Baléen Production di ziar sama góor sama xarit nit ku baax di Assane tabarkàlla macha allah di kontaan bu baax a baax ci invitation bi ñu invité Aïcha tey da nga dugg foo xamante ni defe naa ni comme bële passé li ma waxoon rek liñ ci mën a wax dafa bari juste que dañuy tënkaat la ñuy def muy xale yu góor yi nga xamante ni comme ni nga ko waxee bëgg ma takk di yàq seen deru aawa te yàlla xam na ni ba muy metti aawa bee fa nekkoon bañ na ko ba léegi sax virus su xale jigéen xam nga la la Aïcha du ma nekk aawa ndax aawa dafa metti parce que lan aawa mooy muñ aawa mooy toog xaar aawa tubaarkàlla moom mooy toog ci kër gi
di sombi di def lépp c'est rare ngay gis sa aawo mel nu ko neex comme par rapport ak ñaareel loolu na defe naa kii la ka xaw ma naka laa ko mën a waxee mais du ma ne jeng la matadi la man matadi laa ko mën a tuddee boo waree mën a takk ñaareel benn da nga ko war a mën benn da nga ko war a mën mais xale bu góor bu mën a takk ñaareel takk ñetteel takk ñeenteel day différence ak loolu ak ki nga xamante ni day bëgg a takk amul mu ñëw di yàq aawoom foot bi dama koy jox xale jigéen na xamal to ay sax da ngay gis jigéen boo xamante ni balaa jëkkëram di gis darabam bu rafet daa am gan wala balaa jëkkëram di gis napp yu rafet daa am gan wala balaa moo lal darab bu rafet tabaski wala korite dëgg la dañ naan jigéen du màgget mais jigéen boo ko toppatoo tëggaat yaramam di nga am li nga bëgg ci moom am na ñoo xamante ne sóoraale wu ñu sax seen soxna yi diw yi ñuy diwoo wala savon bu ñuy utiliser du dara si loo xamante ne ñu ngi koy sóoraale ci moom léegi bu ñu demee gis benn rama mun nañ ko defal lu nekk parce que góor ñi nañuy fàttaliku démb man aawa yi ñoo ma yónni da ngay gis si ku lay nettali bay jooy nga xam ne lii dafa metti dëgg la am na si ku ne ma ba muy sëy ak jëkkëram day dem liggéeyi bu demee liggéeyi day ñëw maanaam fii Dakar liggéey si bàyyi ko moom ci dëkk bi mu nekk léegi si néegu yaayu ku góor ki lay fanaan dëgg la amu fa nekk maanaam takk na ko fi mu dem sëyi léegi su ñëwee si taatu garab bi nekk si ëtt fa la ñuy lal tëdd léegi kooku ba mu amee dafa jënd kër fii Dakar takk fii soxna bu ñëwee tëbëg si lay ñëw wala mu ñëw korite wala mu ñëw màggal Assane dama lay bàyyi nga dugg foofu waaw loolu dëgg la c'est-à-dire son Aïcha wax nga ko man dama jàpp ni comme ni ko Rama waxee matadi dama jàpp ni côté boobu moom ci jigéen ñi la nekk mais faiblesse bi ak samba alaar parce que góor su ñëwee di la jaay loo xamante ni kat nii laa mel lii laa am te am ba pare di nëbb boppam wax dëgg am naa soxna wala bàyyi naa soxna dafa faible samba alaar la yow ko jigéen ki nga xam ni kat kii li mu lay wax day fen am na jabar mais waxul la ko day fen nga ànd ak moom ci loolu da ngaa matadi na nit su matee sëkk li mu doon du nangu koy fen te jàppal ni kat yow kii di ma fen nii heure su ma duggee maa gën a sonn kii muñ lëlee c'est très important kon dama jàpp ni góor ak lu mu mënti men na nga làmboo dëgg ndax dama naan saay su ne dëgg moom fu mu la fekk rek na la may ndam waaye fen moom fu mu la fekk rek dalay gàcceel ndaxte benn pa nee na àdduna li gën a métti ci àdduna mooy ngay dox ñu naan cambay te xamoo ko di nga dox bu rafet sol lu rafet mel ni nga war a mel te saa boo génn ñun cambay te cambay mu weesu génn sa kër bàyyi fa jigéen muy daluñ kóor di la muñal lu nekk nga dëkkee naka su dul noonu foog ni yaay jàmbaar yaa ngi nax sa bopp kon jigéen nag war naa mat goo xamante ni kat man Assane Gueye su ma ñëwee di la labat di la gëm loo xamante ni mu leneen lii nekkul ci man ndax te dafa aussi nit mën nga ko trompé mën naa ñëw tamit di labat soxna Rama te xamul may kan xamul may kan mais gis bu demee ba desul loolu nag dëgg ci ñu waxtaane alxayr yi war ngaa war a gëstu may kan naka kii dama bëgg man da bëgg naa ko waaye war naa ko xam au moins as tuut ci moom mais nga mu ngi may gëmloo mu ngi may or mu ngi may iPhone mu ngi may lii mu ngi may lii ma gëm samay bët su boobaa kat ak matat bi day dal soxna si kon à chaque fois bu ñëwee di la bëgg fex ba yow li nga doon na nga ko mat sëkk ce qui est très important ci sama xalaat mais Assane benn chose moo dama la koy wax gis nga nit dafa lëndëm te wàllum jigéen ak góor xam góor fu mu toll nii dafa jafe tout aussi tam xam jigéen dafa jafe parce que loolu moom suñu boroom ma ñu ko may amul benn waay bu mën a taxaw ne xam naa jikko yi nekk ci jigéen amul yàllaa ñu ko jagleel parce que chaque jour am na facette bi ñu war a wane suñu comprendre nga mais tey ji nit ki nga xamante ni bëgg na la di nekk ak yow am sa yërmaane de telle sorte que tabaski moo ci mën boo amee xew ci moo ci mën nga war a génn dem ci say copine lépp tubarkàlla mu assuré ko
maanaam kooku maanaam ci mënoo koo identifier ci beneen këni kii daf ma bëgg. mais dégg naa jigéen di am sixième sens. mais sixième sens xam nga yéen d'habitude da ngeen naan. nu suñu weeni sëgee ci noonu la suñuy xeli sëgee mais yéen mais attends ci seen wax la parce que xam nga la souvent dañ naan jigéen ñi am ñu xel. te am na jigéen ñu leen mën a jaay nag. ba lekk seen jigéen yu leen mën a jaay fukki junni yoon ba nga naan ay man ku ma waxoon ne lii jigéen daf ma koy def. mais tey jii exemple sa mbokk yu xale yi góor yi. ci fii lañuy jël jigéen. doxaan ko. benn 1 an wala benn 2 ans di ko takk. xëy su boo dem ba ko. ñëw ci kër sama kër papa wala bokk ci sama kër yaay suñu waa kër yëpp xam la. nga fay ñëw chaque jour lu fa dee yow yaa ko rey. te jëloo intention takk ma. mais loolu noonu du tas yaakaar. mais genre yooyu nag bis boo ko dundee ba pare. yow xale bu góor beneen ci boo gis non xoola doo ko rendee kanam de ginnaaw nga koy rendee. man li ma si gis sax booboo gën a pire Rama parce que kooku dafa jël xale bi. génn ak moom gëm loo ko ni da koy takk pour kooku gën ko gëm dafa yëkkati 1 million ne ko mooy sa premier cadeau mais denc ko sa compte. bi ma préparé yow fi nga war a dëkkee ak defaral la meuble yépp pour xamante ne bu ma defee loolu rek. nga génnee loolu mu nekk sa takk benn yoon mu nekk sa premier cadeau. dama bëgg nga teel ma ko bëgguma ko boole ci sama projet yi may def. man ndaw si moo ko doon wax kooku yàlla dimbali ne ko ba mu amee xelu ku góor ki te deewu ko. ndax loolu plan la boo xamante ne da ko doon jouer su fekkoon xam na ndaw si. day dem mais dafa patienté lu yàgg mu jaral ko mu toog benn 7 mois. mais mu amul loolu si ndaw si mu mujjee dem yoonam. ñu xëy suba ne ko léegi sama xaalis dafa am si leneen lu ma ko bëgg a dugal. takk bi dama bëgg xaar ba si kanam. xam naa ni moom kooku bu matee lu mu doon dama ne la doo laal xeer. waaw dafa leer. waaw Assane. seen jikko la. bu nekkoon man ma wax dëgg yàlla. waaw ci non seulement doo laal xeer ba aussi. xeer moom waxuma la birig moom di nga ko namm mais lenn moom dinaa la ko xamal xam nga genre yooyu genre Assane gi la ak genre Ron Saliou gi parce que ñoom ñooy mel noo xamante ni tubaarkàlla parce que ay trompeur lañ bu ñu waxante dëgg ay trompeur lañ dañuy ñëw naan la dama la bëgg je t'aime appel daw xam nga des fois sax ñu wala c'est 5 heures du matin 5 heures du matin Ron Saliou moom ndeysaan sunu waay la ñu ngi koy nuyu au passage mu nekk nit ku baax moom tamit macha allah moo ci Modou Gueye mais xam nga matière góor ak jigéen liñ ci mën a wax mooy Assane da ngeen a foo ndax seen foo weesuwul seen foo weesuwul Assane ñu waxante dëgg nag bu dëgg rek dee dëgg tey jii comme li Aïssa Rasoul wax tey jii xale bu jigéen boobu bu am woon xel bañ a tëdd ak waa jooju fan la jëm fan la koy waxee fan lay waxee yaayam fan lay waxee papaam parce que tey jii comme ci li nga wax noonu am na ñoo xamante ni dal na leen jàpp ne kii moom gisuma ci luy tee mu nekk sama jëkkër ma tëdd ak moom parce que boobu man sama xel du nekk sax kii nii war na mën a mën na ma war mën a war donc tas yaakaar boobu rek tas yaakaar boobu dafa am non bu leen jigee ma xam ci ni góor yi dafa am ñoo xamante ne biteer bi lu mu def du saañ bi loolu lay xeeñ dafa am góor yi mel loolu gis nga tas yaakaaru nit ak war dafa baaxul des fois nit dina def lu mu laal mu yàqu mu ne dañ maa liggéey gis nga góor mun nga jël jigéen te danga koy takk bu def yaakaaram ci yow nga ne ko fu ñukk dem takk keneen lu yàgg parce que si xuloo ngeen dëkkee sëy bi tas nga takkaat keneen mu tas nga ni noo dañ maa liggéey kenn liggéeyu la yaakaar moo foor Yàlla boo leen jël nit gëm loo ko ni da ngeen koy takk jàpp ko tëddee ko ba doyal na ko fi ñukk bàyyi ko fi waaw dem takki keneen doo leen nekk si jàmm xam nga soxna Aïcha man ma waxaat ko góor su foowee jigéen daa war a mat ndax su ma ñëwee sama intention mooy yàq la ba fa dem bala fa mais yow jàpp nga ne que mat kii lépp tranquille lépp bon mooy defal lu baax di wax ju neex ndax wax ju neex sukkar la ndax jigéen daa bëgg koy wax ju neex di raay xol bi ndax wax ju neex day raay xol di la bind ay message yu neex envoyé dem di copier ay poème via Facebook di la ko envoyé nga gis ne ki sama waajkat moo fi nekk moo fi mën mu wax ju neex di jëf ju rëy di jëndal iPhone lu xew ma defal la ko xam nga léegi mais war nga taxaw kii lan mooy intention ci man kii mun nar ci man parce que tamit
lu mu mën defal ci àdduna yow am nga lu am valeur mooy sa bopp mais sa matal yi nag bu la poussé nga jox ko sa bopp mu tooñ nga sa bopp ndax tant que alxayri jubul loolu yaa ko moom tant que alxayri jubul loolu yaa ko moom war nga ko mën a téye mais nag boo dof loolu nag ba mu àgg ca nag non sono ay san boobaa loo ci dal nag yaa ko teg sa bopp. mais Assane dof la amu ci. ah bien sûr am na si. dof la amu ci de ndax xam lu tax man la dof. ci tey moom dafa mel ni tey nekkoo parce que ay wax yi ndax sa xandak rek Assane nag. ñu waxante dëgg nga fi wax. waxoo fi dara loo xamante ne xam naa ne yow bu nekkoon yow ci doo utiliser noonu ndax xam lu tax. non c'est-à-dire man du ma gisee man sama valeur. Assane sa valeur yow. waaw sa valeur. waaw ñàkkuñu def nga ci loo xamante ne bëggoo mu siiw rek leen. ah non man nag ñàkk na rek leen ci télé lañ nekk di waxtaan man ak yow. mais man Chérif mi mais Assane d'accord Chérif la amul problème dañ ciy ànd ak yow. mais Assane gis nga ci wàllum xale bu góor. yow peut-être xale bu góor nga benn góor nga. tey jii mënoo juger kii ak kii. parce que benn góor nga. da ngay gis xale bu góor boo xamante ni day génn ak ay sarasul. nekk ak moom yàgg ak moom lool. xëy suba wàcc ko fi dem takk beneen xale bu jigéen. xam nga Aïssa ci fan la koy yëgee. statut du ko sax yëg day jékki-jékki gis statut heureux ménage bu demee ba am ci lu ko leer nag. jël sa numéro woo la waa Assane gis naa ni nga def nangam ak sàngam nga ne ko non. dañ ma koo forcé kii xaw ma ko sax ma ko may waaw sama nijaay ma ko may dañ ma koo forcé xaw ma ko woon xoolal fen yoo xamante ni maanaam de telle sorte que dina waxanteeg yow ci loo xamante ni da ngay obligé ñàkk fayda yow xale bu jigéen bi maanaam takk na keneen te teewul yow yaa ngi ñàkk fayda di génn ak ay moom mais am na fi foofu du ñàkk fayda existé na parce que xoolal ci xam lu tax keroog waaw léegi déglu ma keroog dama ànd ak sama benn copain sama benn xarit quoi maa ngi koy nuyu au passage du ma tudd turam ndax dama bañ mu feeñ ñu nekk ci oto bi mu jékki-jékki taxaw ci benn buntu kër ne salaamaaleykum nuyoo jàmm sante mais magu xale bu jigéen bi la doon waxal ma ne ko kii kan la mënuma kii sama gel ba ma ne ko kan mënuma diw ma ne ko diw boobu ba tey yéen a ngi nekkaat nga takk fi ñaari yoon jabar mu ne moom ñaari yoon nag ñaari yoon te teewul xale bu góor xaw ma ci xale bu jigéen bi ci mi ngi nekk ak moom ba tey waaw loolu nag ñàkk fayda la wala matadi non parce que du ñàkk fayda Rama du matadi dafa nekk loo xamante ne ñàkk xam la parce que bu fekkee nit lu mu la wan rek loolu ngay gis wala mbëggeel aussi moo dëggee su ñëwee wan la yow mbëggeel wala yow la bëgg nit lu mu la wan loolu ngay gis mun na jooy say tànk ne yow la bëgg loolu femme góor loolu moo ci gën a ndaw. mais à ce point dem takki keneen. non dem takki keneen ñëw sukk di jooy indi la kanam ba mosoo ko gis si moom. nee na foo Assane non soxna Aïssa nee na sama nijaay moo ma ko may Assane may ma daaneel rek. ne sama nijaay moo ma ko may sama doom bàjjan la dañ ma ko forcé kii bugguma ko xam naa ni sëy bi du yàgg. mosuma tëdd ak moom ku dem sax xale bu jigéen bi mu ngi nekk en état nga ni mosoo tëdd ak moom. topp xale bu jigéen bi gëmloo ko loo xamante ne gëmu ko mu nekkoon kii dañ koo forcé garaawul. continuer nekkat ak yow benn sa benn iri nga ko jàppee. wala nga jàppee ko sa benn firi rek bàcc. waaw. parce que boo ko nëboon doo ko fi bàyyi wala soo ko bëggoon. dem di takk keneen nga ko bëgg a def. c'est ça. bàyyi leen jigéen yi ngeen jàpp di leen utiliser. Aïcha yërëm leen ñu ngir yàlla. Aïcha wallahi azim dama xool Aïcha non da la yërëm nag mais non c'est-à-dire xam naa fa laa rebondir naxante dama jàpp ni su amee ci sama mbokk jigéen ñi la ndax góor bu ñëwee di la bëgg yow nga gëmloo ko nii man kat li nga may proposé nangul naa la ko waaye nag man attention dox ma ci ay caaxaan dox ma ci ay kaf damaa gëm sama bopp te it damay sàmm sama ndaw boo muy bëgg ma te yàlla tax heure bu jotee nga def li war ci man parce que man na sama buntu bi nag kenn mësu koo tijji te kafewu ma ko réewu ma ko man la ay ca nañ doxal bu ñu doxalee doxal ba ci biir ma découvrir ni kat yow li ma wax ay nari neen la dinaa taxaw seetlu ma ne kat kii kat gën la woon ma kat man kat jigéen bu am ndaw laa doxuma ci caaxaan yi te nga nekk de amul ndaw su ma ko takk indi ko sama kër bàyyi ko ginnaaw est-ce que nag ña fa jaaroon ñu fa jaaraat su boobaa nag confiance day dootu am kon parfois aussi matadi gi day jógee si jigéen ñi lay jógee
ndax loolu matadi la. gis nga nit ki da nga koy wax dëgg su ma ñëwee dina bëgg nee ma Assane bëgg nga ma waaye man nii laa mel bunt bi amul caabi su ma la bëggee ñu bëggante ci noonu. Assane foofu nga wax dama la siy fekk si dama siy d'accord ak yow damay wax sama mbokku jigéen ñi ku nekk da ngay am sa passé moo xam dangaa sëy tas amoo fa doom moo xam dangaa gis benn Modou Gueye bu la gëmloo dara ba nga jox ko sa bopp ngal la ki nga xamante ne dafa ñëw indil la kàddu dëgg ne la dafa la bëgg a def comme soxna danga koy wax sa passé wax ko fi nga jaar bu la xamante ne moom jaral na la ko mu ànd si ak yow ëllëg lu am nga bañ a wax ni kii man waxuma ko woon war buy am muy jóge ci moom mu bañ a jóge ci yow dama bëgg sama yaay yi ñu génn suñu tataay yi gis nga ku ñam yow nga tëdd fees dellu am ndaw yàlla boo ci jaaree soccat xale bu jigéen bu ci jaar ba sa jëkkër jël la kooku ni ngay amee sa jëkkër pouvoir doo ko xam parce que boo waxee ak moom dalay jox cër tey boo ko tàggu woon dem voyage yéeg si vol yi dalay bàyyi parce que day xam ni ku garder boppam ba am 26 ans wala 30 ans kooku du def lu bon foofu moom dama ciy d'accord ak yow jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba